nangam waat naa ci yàlla voilà merci waay modérateur li lay jëriñ dama bëgg modérateur bu am fit modérateur bu am bu osé buy fu liggéey bi di toll yow yaay da ngay orienté ñu bokk ci liggéey bi mais boo ma bàyyi liggéey bi rek lu dem nii ngeen ko defee baax na nii ngay laa bëgg xam nga ne lii baax na def ko grand écran ndax loolu sama xel génnoon na ci moo tax sëñ Bara wallahi asim noonu laa bëggee nga def ma modérateur billahi def naa la modérateur yàgg na baax na jeex na bi ma ko waxee laa ko def lii laa bëgg lii mooy liggéey modérateur kii juróom-benni at la def ci kaso bi ah loolu du caaxaan kon ku ko mën a jàppale yorul téléphone mi ngi ni yorul sax numéro wéef nee na numéro magam la yor imaginel ku tëdd kaso nag kaso Dakar say parents dëkk Touba xam nga ne loolu metti na donc Zarko mbër la nag am na doole am na bëri jàppale leen ma ko ngir yàlla ba bu wàccee ci live bi mu kontaan mu seeti leneen lu mu def loo xamante ne ni moom dara du ko ci indil mbirum kaso maa ngi leen koy ñaan ngir yàlla ak yonent bi ngeen jàppale ko ci numéro mi ngi nii épinglé naa ko mooy numéro 76 bi 788 28 32 mooy numéro bi nee na tur bi ci nekk Ami Ndiaye nga wax. Ami Ndiaye waaw moom Aliou Ndiaye la tudd Ami Ndiaye Zarko am nga jabar wala may tàmbale Bombas. xaw ma jabar. non foog ma may la jabar tey parce que sonn gi nga sonn uy ma sonn gi nga sonn gi 6 mois. bàyyi loolu nag bàyyi loolu gars bàyyi loolu. dof la nag de day xuloo wàcc de non juróom-benni at du caaxaat booy juróom-benni at non il faut ma may la xale bu baax wuy ma ku la mën a toppatoo koo xam te ne màggal Touba day ñëw màggal si. Bara sama yaay mi ngi toog de. te xale bu baax xale bu am taalibe xale bu bëgg a sëy te yàlla tax yow dèjà boogaa nga ñaawoo dèjà yow ñaawoo jant sama yaay mu ngi ne soriwuma sama yaay mu ngi ne soriwuma waaw dëgg la ba pare tamit am njool la waaw Zarko mi Bombas njool la ndeysaan am njool la man Zarko rek laa koy wax li nekk ci kaso bi yëpp Zarko laa koy wax waaw léegi ñu dugg ci débat bi kon aywa ma bañ a tardel gars yi parce que dama doon kii rek léegi nga bu du tee tamit wéef bi tàbbal leen ci gars yi wéef bi nay dem mi ngi ñëw ba léegi wéef bi mi ngi ñëw nee na waaw mi ngi ñëw alhamdulilah numéro baa ngoog 76 788 28 32 léegi Bombas naa la bàyyi léegi nga développé nga nuyu sénégalais yi yow nga wax nga développé nga dem. waaw maa ngi nuyu ñëpp. di la nuyu yow it di nuyu ñi ci kaso bi te di leen ñaanal yàlla gaaw a jeexal nattu bi. amiin ci barke borom Touba. waaw. ci ban débat nga bëgg ñu waxtaan. waaw doon na maanaam li xew nii ci kaso bi nii maanaam ak góor jigéen yeeg yooyu yi fi ndek yooyu jelmaan est waaw ñan la kanaara yi kanaara yi waaw mais est-ce que fi mu toll nii yéen ba mu la fekkee ci kaso bi naka nga dundee ak ñoom man de xamal la man dama xëy ñu jékki-jékki indi ay kanaara foofu noonu yaa may dégg gars yi ñëw na ma ñii ngay gis ni man la waaw ñu ne ma ay kanaara la ñoom ak Pape Cheikh Diallo ñoo bokk problème allo. waaw maa lay dégg. damay naan ndox. ñu ngi lay dégg. waaw ñu ngi lay dégg. waaw damay naan ndox gars yi na ma ñi ay kanaara lañ ma leen ñu ne ma waaw chef de cour bi ñëw ne moom day fuyaat. waaw. yaa may dégg. chef de cour ñëw na nga ne moom day. chef de cour bi ñëw ne day fuyaas. waaw ma ne ko yow lan ngay fuyaas yow yaa ngi ñëw di ay kanaara waxatuñ nga ñuy fuyaas lan nga jublu ci loolu noonu. waaw da ngay xool xam dinañ wax dët wala duñ wax. waaw yaa may dégg ñëpp noppi man ma taxaw kaa sama droit ma ne ko man du ma nekk góor jigéen ci néeg bi ñun dañoo yàgg ci kaso bi bëgg a ñibbi ba pare ngeen bëgg ñu boole kay góor jigéen mooy xanaa ñun moo ñu dee ci kaso bi ñun te ñun am nañ liñ bëgg. dëgg la. yaa may dégg. mu nekk foofu dama lay miite ma ne ko doo ma miite te keneen du ma miite amul kenn ci yéen ku may miite wala ba kon boobaa dañuy rayante mais du ngeen ma miite parce que du ngeen fi andi góor jigéen génne ma néeg bi jël góor jigéen jox ci dugal ci biir néeg bi dinaa ko nangu bu doon yow da nga koy nangu. déedéet. doo ko nangu. déedéet ku am fit du ko nangu ku amul fit nag dina ko nangu. man mii di wax ak yow man seul maa taxaw ci kaso bi kaas na góor jigéen yi duñ dugg ci kaso bi benn jël man kaasu ko. dëgg la loolu am na loolu moom sa jikko la. man maa taxaw kaas ko na leen benn góor jigéen du dugg fii si kaso bi man seul maa taxaw kaas ko fii. yaa may dégg. ñu andi leen mais xam nga tey jii nii. ñoom dañ def noonu. loolu baaxul. xam lu tax loolu baaxul. mooy ñoom ñëpp dañoo feebar. du loolu la ñu wax n'est-ce pas. waaw loolu la ñu wax de ñoom ñoo ne dañoo feebar. dañ ne 8 personnes ñoo ci am sida 8 personnes ñoo ci am sida.
dañu waxuñu dëgg ñëppay xëy dem mercredi saa su jotee ñoom ñëppay dem hôpital fële campinal waxuñu dëgg de. man kay wax nga ma ko. bàyyi waxuñu dëgg de ñoom ba néeg bi ma nekkoon. néeg bi ma nekkoon. kaa bi kon dina. néeg bi ma nekkoon. waaw. déglu ma fii rek. néeg bi ma nekkoon. am na benn kanaara bu fa nekk. yaa may dégg. waaw. ah na ma yàlla jégal nag waaye ko xaw a baax la quoi dafa xaw a baax parce que dafa sawar. ndeysaan. mais man mënumaa jàpp ne ku baax la parce que lu yàlla bañ lay def. moom ci gaa yi jàpp la wala avant la fa nekkoon kooku. non ci gaa yi jàpp la bokk. gaa yi jàpp si la bokk man damay jékki-jékki rek taalal ko gerte doo xam lan moo tax ma koy taalal gerte léegi gars yi après ñoo may woo yedd ma ci roq man leen garaawul mais man kii mënumaa nekk moom bu ma continuer di nekk moom timit ah mën na demee neneen te su ma demee tribunal yàlla nañ ma bàyyi parce que buñ ma bàyyoon maa moom dinañ am fu ñu jaar lii laa mujjee wax gars yi. mais xam nga tey jii ni ñooñu bàyyi bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg. xam nga nu ñu waroon def. laaj nga nu ñu waroon def. nu waroon def. boo demee ba alub kaañ. yaa ngi gis garab yi foofu ci kekkeli foofu noonu. foofu la ñuy wàqi ba mu xóot ñu dagg garab yi sotti ci essence ba mu tooy ñu taal garab yi ba mu xonq cur ñu jël ñoom ñëpp sotti leen fa. waaw dëgg la de loolu de bu doon yow la moom loolu ngay def. léegi fan nga leen di def. léegi foo leen di def bàyyi fan. boo leen yóbboo ci kaso bi dinañ yokk ñee feebar mën nañoo te dañuy yokk góor jigéen man maa la ko wax. lu tax nga ne dañuy yokk góor jigéen. am na ay nit ñu fa nekk. day yokk góor jigéen parce que am na ay nit ñu fa nekk ñu bëgg lu bon. ci biir kaso bi. ci biir kaso bi am na ñu fa nekk ñoo xam si ñu bëgg lu baax lañ mais am na tamit ñu fa nekk ñu bëgg lu bon. mais est-ce que du yow ñi ngay wax mooy peut-être xale yi nga xam te ne amuñuy moyen ak yooyu wala peut-être bëgguñu lu bon xëy na dañoo amul dara rek wala. non waxuma ñi amul moyen de dafa am ñoo xam si yàllaa def ñoom ñu bëgg lu bon xam nga li ma lay wax am na ñu fa nekk am moyen yow li ma lay wax xam nga ko bu baax. am na ñu fa nekk am moyen yor xaalis tey dund foofu lu bon. déggoo ko fi. dëgg la bu bari dégg nga ko fi wala déggoo ko fa bu mu fa nekkee. dëgg la. ah. Abaye. dëgg la dégg nga ko wala déggoo ko. dëgg la ay yoon. léegi nag li ma la wax noonu. ba pare nag du ma wax na nag loo xamul ñoom ñi ngi dund foofu souffrance bu métti xam tax ñi ngi dund souffrance. waaw. sama saar gi bu ñu dajee ak ñoom dañ leen di daw te buñ leen dawee ba pare dañ leen di gaaruwaale lu gën a métti loolu. góor jigéen ñi dañuy gaaruwaale ci biir kaso bi. ñun ñoo leen di gaaruwaale ñun. ah yéen leen di gaaruwaale ok waaw. buñ leen gaaruwaale ba pare dañ leen di daw. maanaam yéen nan ngeen di gaaruwaale góor jigéen ñi. ah lu tax ba duñ leen gaaruwaale. maanaam bu ngeen leen dee gaaruwaale lan ngeen di wax. kanaara yi. waaw mais nit. kanaara yi rek ñoo ñuy tere ñibbi ñoo ñu fenal. ah ok. kanaara yi ñoo ñu tere ñibbi ñoom ñoo ñu sonal. léegi ñoom dañuy xam ne ñoom ngay waxal ba pare nga esquive leen. yéen a ngi bippe ñu mën a coow nga te ñaaw làmmiñ yéen góor jigéen yi leen gën a saf làmmiñ de. waa déglu ma Baye Bada. waaw. Baye man xam nga sax ñaaw làmmiñ fan lay àgg ci man. nga sori ma yow xam nga li ma lay wax boo ma jegee sax ñaaw làmmiñ du feeñ. dëgg la waaw dëgg la. am na wala amul. ah dëgg la de ponkal mu am doole te ndox de moom. non déedéet du loolu sax mais man boo ma yabee rek da maa sori. waaw dëgg la de doo séq ak man wax. dëgg la de yow man rek nga rus. yow man rek nga rus man rek nga bëgg rek maa bëgg rus ma. waaw jeex na mais fi nga bàyyi li ma wax noonu rek moo ci am de gis nga ñooñu noonu. ñooñu noonu. ku ma doon Ousmane Sonko dama leen di taal ñoom ñëpp. su ma doon Ousmane Sonko ñëpp dama leen di taal parce que boo leen yóbboo ci kaso bi benn dañuy yokk góor jigéen dañuy indi foofu noonu feebar boo leen boolee ñoom kese boo leen boolee day gën a neex ci ñoom parce que ñoom loolu lañ xam damaa xalaat benn xalaat ma ne ko chef de cour mu naa ma ne ko comme que léegi tere naa la ne la ñoom bàyyi bu leen dugal ci kaso bi bañ la léegi xam nga lu gën a gaaw
mu ne ma waaw ma ne ko léegi doo déménager benn néeg nga yóbbu leen foofu nga xool 5 góor yàlla yoo xam ni gëm nañ seen bopp nga boole leen ak ñoom moo gën ñuy wàll ñenn feebar bala ñoo wàll 1000 wàll 4 personnes moo gën am na wala amul. kon yow Zarko da nga jàpp ne yow Bombas da nga jàpp ne ñoom mën nañoo wàll ay nit ci kaso bi. ah loolu kay jërul wax loolu kay bàyyi nag du lu ñuy wax nag. lan moo waral loolu kay force la. force la du ñoo bokk tëndës bu ñu watoo déglu ma rek du ñoo bokk tëndës bu ñu watee bu ñu watoo. waaw mais yow boo gisee góor jigéen bu watu xanaa doo fa ñëw di watu. doo ko xam ñenn ñi doo leen xam ñu siiw ñi rangee xam koo bokkul néeg mënoo ko xam Pape Cheikh ko xam Pape Cheikh booy bokkut ak ñoom néeg doo leen xam bàyyi. ah du ngeen leen gis ci télé bi. non boo leen gisee ñooñu dañ leen di wane ginnaaw duñ leen wane direct ñu ngi koy jàkkaarloo ñoom ginnaaw la ñuy wane. waaw mais bu ñu yàggee ci kaso bi yow di nga xam ne ñii ñooy ki li ko góor jigéen ñi moom du umpe. waaw xam nga ñun sax yàlla dañoo defal loo xam si ñun buñ na laa jàkk boo seetee dañ koy xam boo seetul dañ koy xam. waaw. yàgg nga koo dégg samay wax. waaw dëgg la. waaw kon jeex na. waaw léegi yow kay ku watu man loolu daf may jaral man ma bàyyi watkat bi di jënd rasoir di watu. waaw man de gisoo sama nel bi ni mu ñaawee xanaa. waaw. loo ma doon gis may watu. waaw rasoir rek man mi la ma fa nekk yëpp rasoir laa doon watoo. waaw kon jeex na mi ngi noonu. waaw mais daa am ñu bëgg tondoos parce que ñëpp yamuñu parce que am na ñoo xam ne nii. non man kanaara yi bi ñu fa ñëwee laa bàyyi watoo tëndës di watoo lañcet sama lañcetu bopp soo paree dama koy jëm yóbbu ci pollu mbalit bi. Nabi Kara. waaw. léegi mais nga jàpp ne à part tondoos bi lan moo fa mën a wàllewaat. ah xanaa lañcet yi day mën a dagg lañcet yi. waaw parce que am na booy jelmaan yoo xamante nii ñoom buñ foree lañcet dañ koy utiliser am na ñoo xam ne buñ foree rasoir dañ koy utiliser parce que am na ñoo xam ne duñ déglu média il s'en fout booy surtout booy ñoom il s'en fout ah. seen wey yi lañ koy jéem a daggee léegi boo ko daggee sa wey yi nga dagg foo jëm. waaw fekk kanaara yi ñoo ci doon wata foo jëm. waaw mais nag sida gaawewut noonu de maanaam deret ji bu génnee nii bu daggee bu génnee nii bu defee 1 minute day disparaître xam nga yow boo fàttalikoo am na benn jour Major ñëw fa. waaw. doon wax ne kaso bi moo ëpp sida ci biti loolu boobu jàpp guñu góor jigéen ñi mu ne taux bi nekk ci kaso yi moo ëpp li nekk ci biti maanaam 18 millions sénégalais yi sida bi ci kaso bi la ëppee. te ci biti li Major bee ko wax maa ngi dégg. ci la waxoon ne. ku bëgg a def test si sida na ñëw bindu ñu defal ko test. yow yaa nga foon maa nga foon ma ne man du ma bindu yow xaw ma ndax bindu nga wala bindu woo. yow daa bindu woon nga. bindu naa ñaari yoon. bindu naa ko foofu noonu. mais jamono boobu góor jigéen ñi ñëwaguñu woon ci kaso bi. boobu ñëwaguñu waaw. waaw mais man saa su ma xoolee dañ ñaan ma naayis. far yàlla sax feebar nekkul ci man. alhamdulilah mais boobu li tax mu di ko def boobu bi mu waxee am na ñuy jël parole boo fàttali ko daan ne ñun sida mënta am ci kaso bi parce que fii amul góor ak jigéen. am ci la kenn ki ci la accident bi ne démb jàpp nañ fi góor ak góor muy sëy. waaw mooy li ma la waxoon. kon mu mel ni kaso bi chaque jour dañ fay jàpp góor ak góor muy sëy avant ñoom Pape Cheikh Diallo di fa ñëw waa léegi ñoom Pape Cheikh Diallo bu ñu fa doolee ko nga. waa léegi xaaral tuuti ma ñëw bàyyi doonul ne chaque jour lañ fay jàpp góor jigéen kooku loolu ka fay def ñëpp xam nañ ko yow xam nga ka fay def lam fay dagale bëri na mel moom rek moo ko fay def presque yeneen booy yi def ay colomotif lay doon comme buñ la bëggee génn néeg beeg yooyu neexoo leen ñu colomotif la affaire de góor jigéen ak yooyu noonu parce que yooyu boo demee si garde yi doo takk mais yaa may dégg ka fay def xam nga ko borom xaalis la. Trending in Mother Kids. wàcc waay def nga ñaata at Rebeuss. 6 ans et moins yu manqué 3 mois. ah man ma naan 3 ans ndeke yow 6 ans. 6 ans yu manqué 3 mois. allahu akbar ban année. 2020 ba 2026.
dëgg la. ndeysaan. ndeysaan. waaw. kañ nga libéré. mercredi passé. mercredi ndeysaan. te yow kaso ba demoon nga fa ba nekk fa homme de chambre non. yoroon nga fa nekk. ak chef de chambre yëpp. ak chef de chambre nekk nga fa homme de chambre. nekk nga chef de chambre waaw. waaw. yan néeg ak yan néeg nga fa mës a yor. chambre 14. 14 waaw. chambre 44. 44 chambre 16. waaw 16. 16. yow waaw yow booy rey Aziz Dabala faran la fekk waaw yow tamit waaw. Modou Lo fa la ma fekk. ca chambre 14 ba waaw booy bi rey Aziz Dabala yow sa chambre la nekkoon wax nga dëgg man fa laa la fekk. maa ko dalal mais boobu miinante wuñ ma ak yow. guddi googu dëgg la waaw. jour boobu may doog a ñëw miinante wuñu. gaa yow benn guddi nga fa def wala da ngaa dugg génnaat. non 14 benn guddi laa fa def. boobu yaa ngi ci kaw lal bi nii ñu présenté ma la. moom dëgg la kii homme de chambre bi la mu nuyu la ndeysaan murit jaajëf waay nga doon ko baax yow wax dëgg yàlla. wanoo ma fa benn kanamu jelmaan wax dëgg yàlla. wanoo ma benn kanamu jelmaan. danga ma accueillir normal parce que nit ku ne ak ni mu bindoo am na ñoo xam ne bu dee ñoom la dañ lay xaw a xam nga rek affaire bandi game bi yaa ma gën a xam mais yow. dëgg la 14 ak ni mu mel ak ni mu doy waaree moo fa ñëwee ba gars yi présenté ma danga ma wan bët bu rafet. wax dëgg yàlla moo tax après su nekk foofu neex lool wax dëgg yàlla. donc léegi nga gars yi dama bëgg bala muy tàmbale. balaa muy tàmbale kii. yéen ñi may seetaan nii yéen ñëpp. maa ngi leen di ñaan benn affaire ku def 6 ans ci kaso du ay caaxaan mercredi la libéré. Bombaas dama bëgg nga jox benn numéro wéef boo xamante ne lu ci waaye am te yéene la ko. mu tàbbal ko. yàlla fay ko barke Alxuraan te yàlla rek tax. ma jox la numéro bi. joxeel numéro bi fii gars yi bind ko wala ñu épinglé ko ñi ko mën a épinglé nañ ko épinglé. suñu bada yaa ngi wax lu am solo. waaw dama bëgg après ñu xuus ci débat bi nga. waaw lay ba dëgg la parce que. ma jox la ko. non dugal ko fii jàllale ko waxal nit ñi di ko dégg gars yi dañ la ko bindal léegi épinglé la ko loolu pour yow la. 76. soo ma ko joxee dama koy lekk de. 76. waaw. 76. 76. 788. 788. gars yi bindal leen moo ko waay. 28 32. waaw 28 32. 28 32. 728. waaw. 788. waaw 788. 28 32. ay arafu tubaab. waaw 788 28 32 waaw. waaw. ku ko mën a épinglé waay. 728 ah. waaw ku fi dugal beneen numéro nag dañ lay bloqué ku fi dugal beneen numéro dañ lay bloqué. dugal rek bloqué 76 nga wax 76 nga wax. waaw 788. 28 32. xaaral. 76 728 ah. waaw. 28 32. ah. waaw 28 32. non 788 man 728 laa def. 788 waaw 788 la. 28 32. 28 32. waaw. 788 28 32. waaw mi ngi noonu. lii man dama di jelmaan xam luy kaso moo tax. képp ku am loo koy dimbalee nga dimbale ko te yàlla tax du gone nga kilifa la mën naa taal caméra wala yow amoo ay abonnement bu taam ngay abonnement doo taal caméra bi ankay mën nga ko taal envoyé naa la ko boo ko bësee mu ñëw bësal na ñëpp tappate jàpp ci combat bi te ñu envoyé. tur bi man de Bombaas laa koy wax ci rëbës Bombaas mais sa tur naka la Bombaas tur bi dëgg Aliou Ndiaye sama turandoo waaw Aliou Ndiaye mi ngi nii donc waaw lii lu leer la man duma faral di laaj ku ma xam-xam ne sénégalais yu bëri dañ may woo naan ma ketal maag nangam mais man bugguma loolu parce que yenn wax yi mooy tax te loolu dimbale nit la rek dimbale jaamu yàlla la mais ñu sama mbokk jelmaan la sama 9 mois yi ma nekk bokk nañ ko nekk maag moom comme ni mu ko waxee yoroon na chambre 14 après finalement moom mu fekk ma chambre 48 fa indi nañ ko fa après Bombaas daa bëri coow nga bëri histoire moo tax yoroon na chambre 14 ñu jëlee ko ci moom ñu indi ko chambre 48
mu xulóote fa xeex moom yooyu lay def moom il s'en fout moom pénitencier yi day tax xam naa nga c'est normal parce que ku tëj 6 ans nga xaw a yàgg ci kaso da ngay dem ba dootoo am tiitukaay doom ragal doo faale pénitencier doo faale dara moom pénitencier yi dañuy wax mu wax ne leen maître chef de cour day taxaw ne ko dama lay miite tey mu ne ko doo ma miite da ngay duul du dëgg donc yooyu ñoom ay ancien nag ñoom loolu ñoom jaaxul leen yow lay jaaxal yow muy nouveau mais ñoom yooyu leen jaaxal léegi nag ñoom pénitencier yi tamit dañ leen di maîtriser parce que dañuy xam ne ñii wax dëgg yàlla ay kilifa nañ te duñ ñu ndaw ay gëree nañ comprendre nga maanaam ragaluñu te yàgg nañ ci kaso bi donc ñoom dañuy am toujours moral bu ñuy doxee ak ñoom xam ne ni ñii kat vraiment lii dafa metti parce que 6 ans nga tëj ko benn place ni léeg-léeg faaw nit ki déconné donc bu déconné da nga koy bàyyi Zarko nag man Zarko laa koy wax parce que daa xaw a niróog Zarko Bombas donc moom dafa bëri histoire nag dafa pànk ba mooy problème moo tax ñu sàmbur yu bëri jaar na fa ci biir Rebeuss lu mu leen wax téere la takk leen ko téere booy yi rey Aziz Dabala moom mii moo leen dalal biir sàmburam moo fekk na moo yor chambre 14 moo dalal booy bi moo ko jox lal loolu lépp su ngeen bëggee tamit mën nañ ko waxtaanee jour ba mu leen di dalal ak lan ak lan est-ce que nanga parce que jelmaan li mu la mën a wax du ko wax policier bi du ko wax enquêteur bi li nga mën a xam ci jelmaan bi am na xam policier mënu ko xam enquêteur mënu ko xam parce que jelmaan ak jelmaan dañuy dem ba famille nañu doon ay mbokk léegi Zarko ñu ngi lay ziar joxe naa numéro bi épinglé naa numéro bii maa ngi leen di ñaan képp koo xam ne ne mbégum sëñ Bada Kéemaan sa mbég la mbégum Maradi Peuple sa mbég la numéro bii dafa leen moo ko ci dara 76 788 28 32 kii na ko sénégalais yi jàppale ndax ndeysaan mu tegu ci yoon mën a dem liggéey tamit wax dëgg yàlla yor famille parce que kaso gi dafa metti comprendre nga. Bada bu pare da nga xam ne am ngay nit ñu baax barki Sëñ Tuubaa. ndeysaan wallaay ndeysaan jërëjëf Bara parce que li may def nii xam naa ko am na ñoo xamante ne tey bu leen yàlla dimbalee tuuti rek lu bëri mën nañ ci bañ a dugg wala ñu nekk ci kon ku ko mën a jàppale rek nga jàppale ko te yàlla tax ah numéro baa ngoog 76 788 28 32 yaakaar naa ku ragal du def li muy def du taal caméra am toog jàmbaarloo ak yéen waaw kon Zarko Bombas mi ngi noonu Aliou Ndiaye ñu ngi lay ziar baax di la dalal di la jox sa wàccuwaay waaw di la jox sa wàccuwaay baax a baax di la nuyu. maa lay delloo ziar. tey damay bëgg a ñëw tey dama bëgg a ñëw ñu waxtaan ci kaawu góor jigéen yi après beneen cas bi nga booy Aziz Dabala yo loolu après mën nañ ci ñëw ma ak yow émission spéciale. waaw tur bi nee na Aliou Ndiaye. Aliou Ndiaye waaw. Aliou Ndiaye la tudd moom waaw. donc mi ngi noonu Zarko wéef bi ngi ñëw Bombas. mi ngi ñëw waaw. waaw non léegi man xam nga man. alhamdulilah Baye tur bi nekk ci wéef bi du. Baye moom tur bi nekk ci wéef bi. tur bi nekk ci wéef bi yow si tur bi nekk ci wéef bi ban tur la Bombas. yow daa mel ni Ami Seck moo ci nekk Ami Seck. Ami Ndiaye mooy kan. Ami Ndiaye moo ci nekk Ami Ndiaye waaw. mooy kan. sama rakkal Ami Ndiaye sama rakkal. ndeysaan kon yéen wuy ma de xaaral def leen ndànk wàññil ma micro bi kon xam nga nag bu leen fàtte ne day doog a génn kaso mercredi yorul dara de. yorul dara de yorul dara. képp ku ko dimbalee. aajo boo am yàlla na ko suñu borom saafara te yàlla mën na ko ndax suñu mbokku jullit la. set nga wicc ci bàkkaar 6 ans nga def ko ci benn bërëb set nga wicc wax dëgg yàlla kon ku ko dimbalee yàlla nga dimbalee maa ngi leen di ñaan juróom mbenni at du caaxaan kii xamatul lu xew ci réew mi day wax nii rek mais kii bi mi koy tëj kaso xamul TikTok xam naa ne wala bu ko xamee it bëriwul 10 ans du caaxaan kon ku ko mën a jàppale te yàlla tax nga jàppale ko xam nga ne ponkal mu toll nii yorul sax téléphone amul numéro yorul sax wéef ngeen xam ne kon loolu doy na waar kon yéen ñi may seetaan les bonnes volontés dimbal leen ma ngir yàlla ba bu wàccee mu kontaan ci wéefam maa ngi leen di ñaan loolu ngeen defal ma ko ba bu wàccee ngeen mu kontaan te lu ci waay def yàlla dina la fay ndax nga kii mérite na sarax bu dee da ngay wër koo sarax da nga dem ci sëriñ mun la jënal bëy bu ñuul ginaar bu ñuul boo ko defee